Assalamualaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokkum jullit ñu lay ndokkalaat ci koor gi di nekk ci mujjantalu weeru koor gi di la fàttaliku rek mooy jour impair yi mooy 21 23 25 27 29. nombre impair nag mooy loo xam ne soo ko diviser par 2 dafay am virgule, mais nombre pair nag mooy loo xam ne soo ko diviser par 2 du am virgule. nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. ginnaaw yenn statistiques yi ñu ne tey jii su la bokk muy jeudi, kon samedi day amaat, lundi tamit day amaat, mercredi tamit day amaat bi iznillahi taala. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne si dernier jour yi mujj yi xool leen si jour yi impair yi moom moo ko wax, te day leen jéggalu tamit seen borom bu baax. yooyu noonu xadis yi si ñëw bëri na loolu macha allah. waaye tey tamit ñu ñëwaat si yenn kon ni may waxaat rek mooy ay sunna quotidien la yoo xam ne nit ki li si ëpp day takkoo moom, te yu si bëri sax yenn yi sax dañ koy faral di dégg mais amaana lu muy tekki xamaguñ ko, wala dañuy wax noonu rek mais fekk ni sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni mais lorsqu'un d'entre vous éternue qu'il dise louange est à Allah. mais kenn si yéen su sëkkatee na su kiyaay su tisoli mu sant yàlla, mu alhamdulillahi sant ñeel na yàlla, et que son frère ou son compagnon lui dise qu'Allah te fasse miséricorde, yarhamukallahu. xam loolu ñi koy kii yaay ñi koy dégg bëri na en général na sëkkat dañuy wax la loolu te fekk ne fàtte na xadis bu njëkk bi mooy may sant sama borom. kon suite logique la quoi. xam nga yow nii su ma sëkkatee ma ne su ma tisoolee ma ne alhamdulillahi rabbil alamin. koo xam ne dégg na ko wala mu jege ma dama wax yàlla na la yàlla yërëm. mën na ko wax tamit si olof de, yàlla na la yàlla yërëm na kii la xadis la. bis topp tamit mooy yoom yi ñu wax yàlla na la yàlla yërëm yaa si teg di mais qu'Allah te fasse miséricorde, non qu'Allah vous guide et améliore votre situation, wa yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. mooy yoom yi tisooli ne alhamdulillah si sant ñeel na yàlla. léegi ku dena yow sa xarit ne la yarhakumullahu mooy yàlla na la yàlla yërëm, yow tamit ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, yow tamit yàlla na yàlla gidde améliorer sa situation. da képp ku yàlla gidde yow yaay nekk si yoonu jub. képp ku yàlla améliorer sa situation macha allah kenn yow moom sa affaire day baax rek. Al-Buxaari moo ko solo mi si Muslim. li si jub ñu xam ne suñu borom la, li si dëng ñu xam ne suñu guddal vidéo la wala suñu mag expérience la. waaye ñu ko jégalu bu baax macha allah. sunna bi moom ñu koy jëfe xaw na bëri trop macha allah. ndax dañuy gis nit ku sëkkat rek waaye ne ko yarhakumullahu, wala yow soo ko waxu sa ne yow la ma tax ñaanal loo ma loolu. waaye rek instant ni lii day tekk waaye sunna la. te sunna tamit sunna soo koy jëfee en général yàlla da lay bëgg. waaw yàlla da lay bëgg, sunna yi da lay bëgg. na farata yi bëri na mais am na farata yoo xam ne amaan na yàlla na tool amaan na yow farata yi doo ko matal, wala farata yi doo si mën ñu bëri, waaye sunna yi nag ñoo ko ñëw di ko complété. waaw sunna yi ñoo koy complété. kon étage rek soo tabaxee ba pare moo finition yi pour mu rafet karo gi la ak kiiwaaye ak raax bi ak peinture bi ak électricien bi. damaa joxe exemple rek kon noonu la rek. waaw farata bi mooy tabax bi, waaye rafetal bi nag mooy sunna macha allah. kon di Yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam mi ne julli mooy fondement wu lislaam. kon képp ko bàyyi julli rek jàppal ne mbàbbal na lislaam. loolu ñu firndeel ni kon julli lu am solo la.
kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. allahuma la tuaxisni bima yaqulun waj'alni xayran mimma yazunun waghfir li ma la ya'malun rabbana waghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika allahumma ighfir li dhanbi wa asini fi dari wa barik li fi rizqi subhana alladi saxara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin alhamdulillahi alladi bi nihmatihi tatimmu salihat alhamdulillahi ala kulli hal. assalaamu aleykum wa rahmatullah.